assalamualaikum bokk julit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara leen jox seen wàccu waay tay nak ñoo ngi fi grand yoff ñew ci benn daara bo xam ne ku ñuy wax cheikh oumar diagne di borom xam xam di muqaddam ci tariqa bi moo ko jiite ñu ñew fi nak bàyyi ko parcel assini ndax dafa am lu ñu bëgg leerlu lu ñu jaaxal te suñu borom dafa wax ni ci alquran ni bu fekkee dafa am loo xam ne dafa lënt ci yéen xamoo leen lu mu doon mu jaaxal leen ngeen bëgg koo xam na ngeen dem laaj borom xam-xam yi ñoom xamal leen fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun ba tax na tey ñu déplacé wu ñëw seeti benn borom xam-xam boo xam ne ràññee nañ ko ci géewu diine rawatina ci diwaanu ndar di fa def liggéey bu am solo nekk fii Dakar yor fi daara way juróom di muqaddam bu mag ci tariqa bi ñu koy wax cheikh alburi diagne fa tabarakallah li ñu jaaxal nag mooy jëm ci benn ijaasa ndax danoo gis benn waay yu nekk ndar ñu di ko wax Seydi Mohamed El Cheikh turam dëgg di Marba mu jël ijaasa di ko def ay nit di leen ko jox di muqaddamal ay nit di leen jox ijaasa te ijaasa bu leen jox jaaxal nañu lool ndax ñun mësuñoo gis ijaasa bu mel ni ñu ñëw nag di ko laaj ndax ijaasa bi wér na wala ndax ñun lii jaaxal nañu ñu koy doog a gis gannaaw ba yow borom xam-xam nga te sa xam-xam boole na ñett yi nga xam ne moom lañ ci soxla te moom mooy wér wër ak wóor ñu bëgg la laaj ndax ijaasa bi wér na wala ustaaz mu ngi lay déglu الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد خير بني عدنان وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيد حاج مالك سيد جاه نينغلي فاينو يوبو باخا با إجازة بيغانا نواح مو إجازة بيمونيكني بلاني جمتي di wax dara ci ijaasa bi ñu woon jullit yi xatt bi li nga xamante ne moo ci nekk ci ay axta insha allahu taala ñu leeralal leen ko bu baax a baax que ni xaw ma kan moo ko tuddee ijaasa waaye moom benn baat kese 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 la ci wax loo xamante ne war nañ koo mën a te gis ne ñii la jox ijaasa bu ko defee loolu ci la ñuy jub si نفوح بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدي أحمد بن الكريم ميلو دايوار بسم الله الرحمن الرحيم يجيب خمنك الحمد لله رب العالمين خمنك وصلى الله وسلم على سيدي لولو خمنك على سيدي من صح قسنا ني تي كاو سيدي في دا مد ال دال حرف دال سيدي لكن احمد بن الكريم مو اندي احمد اندي نون جنا احمد بن نون لا في ديف بار اندي الكريم لول موم واخ دغ يالا باخو خمغا عرب dina am tanwin nga indi ko comme ala sayyidina muhammadin al fatih lima allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatih lima nga bëgg def waslu ndax alif bobu alif wasl la nga ni allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatih lima waaye ahmada te ahmad ala sayyidina muhammadin al fatih lima du nekk nun de tanwin lay nekk nga indi alif def benn yàq ci suuf def benn tomb ci kaw tomb boobu ngay def ci kaw su fekkente ne da nga wax ni ala sayidina muhammadin moo lay permettre ngay wax alfatihi lima wax léegi loolu bu ñëwaatee samit ci sarfu dinañ mën a wax lan moo tax ngay wax alfatihi lima mais fii ahmada ni alkarim dèjà loolu baaxul wa radiallahuma an qutbi alaqtabi قطب الأقطاب الكبير مولاي الشيخ أحمد ابن محمد التجاني الشريف وحدي مولانا الشيخ أحمد التجاني اللي تجبله
waye ci xat bi dim bindé cheikh kenn ko bindé non ci arab ahmed ibn mohammed ahmed ibn mohammed mu indi ahmed ibn bi alif bi mu def ko hamzatuk al qat'i ba pare maska xam nga ibn dina am ñew yeen say xam ni du am sax alif am yeen say bo xam tane da fay ñew am alif kessa way alif du am dal dama bëgg wal rek ni su fekente ni mom ummi yu la no xam ni ummi yu la donc day dicter rek waye su fekke dafa xam dafa am xam xam da fay jang bay jox ay ijaza bi jox ay ijaza ay borom xam mu jox la ijaza bi nga xamantene li dara min khalifati sheikh neena mom moy khalifatu sheikh waye ci lan khalifatu sheikh fi nur al a'zam bal mayra khalifatu sheikh fi nur al a'zam مولاي سيدي محمد ال شيخ بما نيما يالا في نور الاعظم مولاي سيدي محمد ال شيخ ال شيخ ال شيخ نون تود ال شيخ ال شيخ مالا لغنا موني اجزت وخذ بي لي نك موي واخ خمغا موني وان اجزت فلان ابن فلان ولا اجزت اخي في الله وحبيبي وصديقي ولا نانغ ها رك سوبا دا ناي خامني اجزت بي من نا نيك باسكو لغه لا واي اجزت وخذ بي وخذ بي مالا مو جيل نتي ما لولا بوغا هذا ليك نا بروبليم باغي ني نك لي موم دا با نين نين زوم كو واخ اجزت هجاسو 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 بالهاء المهملة والجيم والالف والسين ها خلاص بك انت انا دا دا بغا واخ اجازه اجازه بالالف والجيم والالف زاي ولا انا حسن عرفتي هاء صغيره اجازه كذا في طريقه الحق سيدي حمله ابراهيم فانا ah sir ibrahim sa legui na dafa wax ni mam ah ijaza na ibrahim fall won ibrahim fall fofu ibrahim fall moy ki nek fi ibrahim fall sin combinaison moy ñaarel bi ni wa ibrahim fall deg na leg mom genn na ci wa legui mu genn ci ba sa wa ibrahim fall mi mu ijaza lon keet bi te deg na keet lalu ala ñu rusé ko alhaji modul fall rek ñu rusé ko seydi modul fall ha fi li wëddi ci jani wa fi tarbiyati ruh ijazal na ko ci wëddi ci jani ijazal na ko ci tarbiyati ruh xam nga tax ma lay ñëk wax na ijazal baaxu man sumay ijazal nit dama koy wax ni ko ma ngi lay ijaza waye man diw moma ijaza diw mom diw mok ijaza diw mok ijaza diw mok ijaza ba ci cheikh tidia lolou bu amul rek ijaza bi wëru kon donc première chose bi ni ñëk wax moy ijaza bi fan la joggé kan mok ijaza mom ba mu mëna ijaza da ko wara wax ci kayit bi bëgg nañ ko tamit andi fofu benn laaj wa li nga wax ni feñal na benen laaj bo xamné bëgg nañ ko laaj lérlu tamit moy ndax wir du tariikha bi tay ko ko soxla ndax borom tariikha bi mom mo la kay jox wala muqaddam mo la kay jox ndax mom tay dafa ni bamu amé fukki at ak ñent ci lako cheikh tidiane feñu ci allah sor jaay comme mala yow ni ñu togué ni mu jox ko wir du tariikha tidiane ma laaj la ndax tariikha tidiane nit ki mën nako jëlé ci ku gënd at manam ku gënd aduna ñew rek jakarlo ak yow kon numa togué yow ni mu jox na wir ndax su boba su wir du wir na su boba bu de mawlana sheikhna sid ahmed tidiane mom nga gis mu jox la ay awrad am nga droit jefe awrad yi waye ci yow lay waye nak du nek du japp duñ japp ni yow tariqa tidiane la cheikh tidiane jox dede ndax mom tay gis nañ ni ci lolou nonu ci la sukkandiku pour joxe ay ijaza da sukkandiku ci lolou lolou nak du wer Cheikh Tidiane man na la jox werd waye du nek werd tariqa Tidiane bi nga xamanteni
mom moy weddu wi nga xamantani mom ci lañuy sukkandiku nga am silsila ba tare ba ak ci tariqa bi ndax tariqa bi bokul ak liñuy wax naan xam nga arifuna dañuy wax naan yeen seen xam xam yi yeen ngi ko jele ci lu de hein ñun nak arifuna nak neen ñam seen xam xam duñ ko jele ci ko de ci ko tuddu lañ koy jele légi na lolu dañ koy taxal kabirin an kabir su doon lolu sayyid al hadj malik radiyallahu anhu dañ lay wax na la diw moko jox tariqa bi am al fahima yero moko jox xam al fahima yero ñu ni cheikh omar ñu ni ko jox mahmoudul khali dere moko jox ijaza waye cheikh omar sayyid abdul karim diallo moko jox سيدي عبد الكريم جالو سيدي مولود فال موكو جو سيدي مولود فال محمد الحافظ موكو جو محمد الحافظ مولانا الشيخ سيدي احمد تيجان لغينا خولال فيغا واخا لغي سيدي محمد الغالي شيخ عمر محمد الغالي موكو اجازه لوتاخ شيخ عمر بيكو سيدي عبد الكريم جوخاي با بار لوتاخ جاب لي موم مون لا جوخاي طريقه دافو كو ري لوتاخ دافا ديم سي محمد الغالي محمد الغالي دافا كو اجازه محمد الغالي كان موكو اجازه شيخ تيجان واي نا ولبتي كو نك موم شيخ عمر نك خليفه الشيخ تيجان موتاخ كنت دتوكو ما قال عبد الله نجايا مكو اجازه نجايا نجايا مكو جوخ ويرت كان مكو جوخ شيخ عمر غيس نا سلسله بي مبوله مقدم يي تي ادنا بي ييب كو تي لا دا فلاي واخ ديو موما جوخ ديو ديو موما جوخ ديو موما جوخ بو ديمي تي سيدي عبد المطلب مي غا ديم تي ركام سيدنا سيدي علي حيدر da fa lay wax ni la diw moma jox ba ci cheikh tidiane te ay dreetu cheikh tidiane lañ bëgn na la laaj tamit di jëm ci ñi nga xamne mu xatamal leen bo leen ko mëne zoom moy ñi nga xamne jox na leen ijaza waaw moy ijaza bi nga xamne mom nga doon leral leen di jox na ijaza hijasu la leen jox hijasu bokk na ijaza de hijasu ndax tay bo xolé ñi ni nga xamne jox na leen ko ñi ni ñëp defé na ñom bu leen ko joxé mom moy ngir ñom ñu mëna tassar wirdi waaw ndax ñom buñ joxé nit wirdi ndax wirdam dina wess wërul mom ci baxam mom la fondement bu taxaw kay basima du taxaw mom modul ab tidiane mom mi di wax mom el cheikh du tidiane kep ku mu jox do tidiane ku mu jox ijaza koku dem jox keneen koku du tidiane cheikh tidiane sax kep ku wéddi ay waxam wala nga fenal ko wala nga wax lo xamanteni ci chana ci dal bul dara yim seydi mohammedul ghali mi ñu do wax legi dakar lo na ak cheikh maulana cheikh sidi ahmed tidiane muniko ndax dalañ la fenal ayu ko dama ali ndax dalañ la fenal chana jani ko aha kay dalañ ma fenal wa idha sami'tum ani shay'an fazinuhu bi mizan ash-shar'i fama wafaqa fakhudhu wama khalafa fatruku fi ma waxale dara ni man mako wax man cheikh tidiane tek len ko ci balance sharia bu depp ma ko wax bu depp wul bayile cheikh tidiane mom mat cheikh tidiane nit ku mat la wa legi nak ñu mel ni xamona ni da la ñew ci jamono legi nak su ko defé tariqa bi silsila mo ci yebbu doomu adam xam nga tay ji nit ki su ko nexé meuna dugg ci l'islam waye est ce que nit meuna duggal bofam ci l'islam lutax nit mënu duggal bo fokk ñu salabatu séré yi nga wax baatu séré yi dugg ci l'islam tariqa tidiane tamit kenn mënu ci duggal sa bop cheikh tidiane bu la ci duggal daf lay bolé ak muqaddam man na la netti benn goor ci thiès bo xamanteni dañ ko waxon ni ko yow bo dundé ba dé té nekko tariqa cheikh sidi ahmed tidiane té da la gis cheikh tidiane di gënt di def rek ñu ne ko bo duté ba génn aduna té jappo tariqa tidiane bo déwé safara nga jëm bimu yéwo ci seigne babakar sy la dem dafa aksi ci seigne babakar sy taxaw ci buntu bi rek seigne babakar daal ni yoon daal di yabal ndaw ni dama leen wor ma diw mom ñu wo ko mu ñoo mën ko cheikh tidiane ni neel naal ko jox koku mu ru won wote ni cheikh tidiane moma jox tariqa ñëmeewu ko do am tariqa té wallahi kima wax ni kuma xam la fa tabarakallah laaj gi nga xamne amon nañ ko tontu nga ko ci anam bu leer nañ ni fa tabarakallah ku la deg xamni li ngay wax ci xam xam nga ko tek tabarakallah woné nga ni dal xam xam rek mo ko wër te mo ko wër te yit li nga xamni amon nañ ko ci laaj
tontu ko sax bay am ci lu kawes ñor lu ko wax lu nekk layal nga ko ci waxu cheikh ahmed tijani layal nga ko yi ci ay dalil yu leer nañ yo xamne li ku ko deg rek xamne li moy deug ñu bëgg la laaj nak ci lenn lo xamne gis nañ ni phénomène la légui ndax waaji yamul lek ci di wote ni mom moy khalifa cheikh tidiane di ijazal ay nit waye dafa nek di wote walu mahdi lool non nak jaaxal ñu ndax gis nañ ni rew mi ñu bari ñu fi wote mahdi nga bëggoon ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci walu imam al-mahdi ndax gis nga tay ku ci melni ki ki moy mahdi bu teungej ko mëne zoom mahdi bu teungej waaji sant gom ki moy bu wakam ñiko wote dañu bari nga dem keur massar bu ñuy wax amadou djulde diallo mi ni 1971 ba legi mu ngi wote imam al mahdi yagou febar na doom yi ñew ne ko bayyi te nga tek mbiri ci souf ndax kuy wote mbir ba febar nga war ko tek mu di len dalal len sen xel man duma de mu ko to sama mission mahdi matu manam mom 1971 ba legi mu ngi wote te man sa xawmu ko te fim ne kenn xamu ko te isa ibn maryam waccagul dajjal feñul bay mo moy gëm ba legi ni moy imam al-mahdi mi jël tamit waji ki mom musa sow ki mom mo ci gëna relu mom ki mom mo ci gëna xorom mom mom la tunkar invité won ki la tunkar rek invité won tunkar ne ko yow lan moy wone ni ya imam al-mahdi muni bama amé juroom ñaari at yalla daf ma jox ben yat muni yat bobu nonu ma yalla jox moy wone ni ma imam al-mahdi legi nga jël tamit waji ni ñu wax ibrahima ndion tam dekk ties mom dafa créer ab mouvement gaay di kat wer bu de ñu diko jox bu len di gëm lo ni mom mouvement bi da ci liggéey pour aduna bi am jamm da fekk xaalif bi ci posam la jëm lool nak jaaxal nañu legi nak ñi nga xamni wone nañ ko yeb ci ñi wote mahdi ak ñeneen ño xamul sax te ñuy te yalla dogal ni nit bo bëgge am lool leer lu julli comme niko ci borom jangale da ngay dem ci borom xam xam te yow ñepp xam nañ ni borom xam xam alhamdullilah sa way jur di muqaddam ci tariixa bi ñu xam ko muy cheikh al-buri diagne sa xam xam weer ndax ndar ku ne xam na la fa sa taxaway bu rafet bi nga am ci diine xam xam bi nga am ni nga xam ni yor yor nga ko te yalla wax ni bu ngeen gisee mbir mu jaaxal len dem len laj borom xam xam ñu lay laj ni jëm ci walu imam al-mahdi nga leralal ñu ci jinn ñu ci lolu non ndax jaaxal nañu ñi kay wote dañu bari waaw mahdi yu dal lan ñu ci mëna wax mahdi yu dal liñ ci wax du bari moy ni yenen ci yalla muhammadin sallallahu alaihi wasallam mo ñu décrireal ki wara nek mahdi wax nga li ci ndek charte bi moy mohammed lay tudd ñaarel ba moy bayam abdullah lay tudd ñettel ba moy yaayam aminatu lay tudd mahdi yu mom nak mom lañu tuddé al mahdi al muntazar bu xasse feñ ci aduna bi a ñep da na xamni mahdi yu feñ té mahdi yu mom mom dina dajé masih ad-dajjal waccu isa ruhullah bu wacce bu ñewé mok mahdi yu mom ñoy and mahdi yu mom nak fu mu jaar rek dina da fay leer nañe waye li gëna neex moy ni maulana cheikh na tidiane amna kanashi bo xamanteni mahdi yu mom la ko réservé te mahdi nak kanashi bo balé kenn jël ko mi ngi ci jaboti cheikh tidiane gi ñu den ci balé kenn ni wuko sax ubi pour xol lan la ci cheikh diane bindal mahdi mom ben sattu yonent yalla muhammadin sallallahu alaihi wasallam lay nek na le sattu yonent yalla muhammadin sallallahu alaihi wasallam lay nek mom werante amul ben yonent ni ko décrire yonent yalla muhammadin sallallahu alaihi wasallam waxe ci hadith yu leer yu leer nañ ba demé sahih al-bukhari ding ko fet sahih muslim ak téré hadith yu bare bare mahdi mom nak bu ñëwé mom da fay yëkëti raay l'islam da fay jihad jihad bu mat sëk sénégal mi nga tuddé waye sénégal amon na ci jamono cheikh oumar maulana cheikh al-hadji oumar sidi cherno aliya job andon nañ ak ku ñu wax cherno hamme ba cherno hamme ba mom mo sant ben dëkk ci fouta ñu tuddé ko wuro mahdi wuro mahdi wuro mahdi moy dekkou mahdi waye wala fi ñoko yak naan hal pla ñoko yak naan wuro mahdi sama serigne bi ma dalal alquran
أستاذ أحمد جاي مام أي واجورم ففرن دكتور ورمادي ببرن دكتور واو جمعنا أنتنا أك شيخ عمر مام تيرنا حمّة أك تيرنا علي أجوب جناوغا مام تيرنا حامد جاتر يوم يب نيونين تجناو مي كلفه جمك بوق كمان سيدي عبد الكريم جالو موكو جوخون تاريخ بي كوكو مو بوكو لا تي ندك ووت مهدي في تي سنغال بوخوله واكر مام الحاج امري داك سيك اك يينن كرو ديني تي بير سنغال في موم مومو موي سير سير مام تيار محمد موي سيرنيو واتيانا واتيانا باي اك يينن كير سيرنيو ديني في تي سنغال كون نك ووت مهدي مام يغنا في وايي بولا لولو بوم لا جاحال Sénégal nit wote na fi yonent digol Sénégal amna ko fi wote ni mom ap yonent la te la nabiyya ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam muhammad ibn abdullah Sénégal nit ki wote na fi nek amna fi ño xamanteni wote na fi ñom ñoy qutb al aqtab lu nek wote na fi te amna ben kilifa diine bu mak ci rew mi muni Sénégal rew mi mo nangu souf ci mo nangou ba lu fi way ji defay sax lu fi way wote rek di nga am kula top motax ga gis fi tiaxat kat yu bari fi nek tay ji man suma wote won dara am ñuma top man mi nga xamantene ñak fayda awma khalis awba xam xam awma dara amna lo xamantene suma ko wote won tay ji yalla sa bo wote la xamantene gaay dañ fay lek difa nan difa ki difa teug di fecc mu fess del ak ay nit senegal moy dekk bo xamantene xam nga tay ji buñ lay wax ni la dekk bi ëpp ay fen kat ci aduna bi Sénégal kay loolu kay jéxal na wax tabarakallah tonti leer na nañ li nga xamné bëggoon nañ ko xam yépp leral nga ñu ko bamu leer nañ fi nga xamanteni bi nak fa lañuy tejé mom moy sank li gi nañ sa biir carte nga wax ni amna ben kilifa bu mag ci réew mi bu ni réew mi suuf ci dafa barkel ba lu fi way wote rek dina am ñu la wuy ci gannaaw ba legi jamono ji wote kat yi dañu bari ñu bëggona xam cheikh bi lan ngay denk ndaw ñi ndax gis nañ legi ndaw ñi ku wote rek duñu jema xam ba xam yow li ngay wax deug la wala deug day ñew rek top la lan ngay denk ndaw ñi ndaw ñi daal li ma leen di denk moy nañu teunku fi seen baay yi teunku woon fi seen maam yi teunku woon maam sayyid alhaj malik radiyallahu anhu bamu waxe ni nagn ko gamul sax da wax ni nagn ko tek ci sunna seigne abbas muné bum la doy ci way bari mbolom ya ak dara jam du siiw ja ak daram ya bari xam xam tabe lol fi tegeewul tankam ci sunna ni xam xam jafewul la jafé moy jafé ka xam te jafewul moy ndaw iblis ci ñun na bur musal way xamana la tek moy ni jamono ji fi mu nek ni li xew moy xaribu tasla li fi dess moy rawale sa bop ndem sax yow tay di nga raw moy lan moy ni xalé yi dañu wara teunku ci sen wajuri fañu tek sen tank ci shari'atu islamiyya ci tariqatu sheikh sidi ahmed tidiane ni teunku fof bara baña genn siratul mustaqim baña jaar ci ñallu wi parce que ñallu wi ku ci jaar rek sank el sheikh ci ñallu wi la jaar motax mu sank sank ñu nek ci gannaaw yi waye su tekk won ci ben keur ci keur serigne ci nek ci rew mi addu ci maulana cheikhana sidi ahmed tidiane sax lim am ni sax man na am mo am lu ko upp waye nak defuko mu dem di wutil yoonu bopam ba am ñuko top mu sank leen ñoñu nara sankate ñeneen ñeneen nara sank lool rek motax ñuy def alerte bi pour xale yi nañu yam nañu dal nañu jangi nit ki da ngay jang man deg na sax mune amna ño xam tane jang nañu ba am xam xam te top nañ ko moy waxu sayyid al-hajj malik bamu waxon radiyallahu anhu mune jamono ngi ñew wala sa daf ni jamono ji ñu nek legi xam xam limi bari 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 tuti ño jang tuti bobu jang nak ñu tuti ño deg liñ jang tuti bobu deg liñ jang nak tuti ño jefe fekente ni tuti ño jang tuti ño jefe kon kay musiba amna ko defena dañu wara gor golu bu baax ñun xalé yi ñu teunku ci suñu mag ñi fi ñu jaarale woon ñu jaar fa ci seen hajj maay tegon tankam cheikh omar tek fa mam alhaj abdullah tek fa seen jabotam gi tek tegu fa nañu teunku ci yar wo
lol dal moy limay digal nit ñi ndax te wote bi bari na te kep ko wote dina am ko la top yalla ñu yalla sutural yalla ñu yalla dembere ci dara de yenen ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma dalika ala allah bi aziz wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.